Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jammji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme mbokku téléspectateurs yi jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ci bërëb bu mag bu tedd bi nga xam ni moo di Kaolack ci Saloum. bu ñu waxee Malem Hodar waaye itam Malem Thialène yooyu yëpp dañ ci waxtaanee tey toog ak sëriñ bu mag bu nga xamante ni di soppe di suñu xaritam ñu am cafel lool ci moom di sëriñ Bara Segnane borom Barxut moom la ñu fekk si tey ci cosaanam tey yaakaar naa ni pendant des années yi nga xam ne bëggoon nañ li ni mel waaye tey la yàlla buur bi subhanahu wa taala dogal li ni mel tey ñu ñëw ci cosaan bi fas yéene waxtaan ak moom lu baree bari li nga xam ne tey yaakaar naa ni mbokku téléspectateurs yi képp ko naroon zappé war ngaa dégluwaat tey borom xam-xam bi di sëriñ Bara Segnane borom Barxut sëriñ Bara Segnane spécial tey ñu ñëw Jammji info déplacé wu tey fekk si fi la tey sa cosaan duñ ci sori dañu lay wax asalaamaaleykum sëriñ Bara Segnane aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh allahuma salli ala sayidina muhammadin ilfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir ilxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwata illa billahi allah aliyul azim yaa himmata cheikhi waxturi lana bi haza almahdari wal taxtafi bi nasratin taati lana bi safar gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mamadou Muntaxa ñu ngi lay fay bu baax di nuyu waa Jammji info di leen ñaanal sutura ak barke ak xéewal di leen ñaanal tim yokkute ci saayir ak ci baatin macha allah di ñaan yàlla yal na leen yàlla defal jàmm yàlla defal leen xéewal yàlla defal leen barke ci barke alquran incha allah di leen dalal nag bu baax fii ci Saloum comme ni nga ko waxee dañuy wax ne tubaab loo xaritoog moom tànk yóbbuwul la ci réewam dañuy wax ne loo xaritoog tubaab bi yóbbuwul la France xarit ga des na ok ay bu ko defee tim ñu ngi leen di tatagal bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne ñëw ngeen ci dëkk boo xamante ni macha allah dëkku xéewal la dëkk la boo xamante ni dëkku cosaan la dëkk la boo xamante ni tim ay mag ñu baax ñoo fi nekk ay borom xam-xam tim ñoo fi nekk kon daal dikk ngeen ci dëkk boo xamante ni dëkk bu am kaaraange la tim surtout tund wu am kaaraange la xëy na dinañ ci ñëw naka la tund di amee kaaraange yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah mais daal ñu ngi leen di dalal bu baax a baax ci dëkk bii tabarkalla jërëjëf sëriñ Bara Segnane borom Barxut ci nuyu yu am solo ci ubbi bu am solo boobu itam sëriñ Bara Segnane borom Barxut dañuy njëkkee tey su ma la doon laaj tey kan mooy sëriñ Bara Segnane borom Barxut wax ci sa bopp lu jafe la waaye itam du ñàkk nga am luñ ci indil tey ñu fekk la fii nga xamante sa cosaan Saloum bu ñu waxee Saloum ne Malem Hodar waaye Malem Thialène loo ñu mën a leeral ci loolu avant tout kan mooy sëriñ Bara Segnane borom Barxut waaw ñu ngi sant yàlla bu baax xam naa ne nit ki moom wax ci boppam du yomb waaye itam nit ki kenn gënu koo xam boppam dañuy wax ne nit mënta wax ci boppam mais kenn gënu ko xam boppam ndax balil insaanu ala nafsi basira nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp ci gàttal daal Bara Segnane bu ñu koy wax doomu Saloum la maa ngi juddoo nag ci dëkk bii fii ma nekk nii fii laa juddoo ñu koy wax Malem Thialène fii laa juddoo fii laa yaroo tim fii laa dooree tim am njàngam alquran fii laa commencé jàng ba suma alawa sori tuuti ñi daal di ma yóbbu joxe ma li tax ma wax loolu nag ndax kër gi këru daara la fii kër gi nii daara la ñun dañu judd rek gis alaw yi dañu judd rek màgg rek continuer ci loolu bi ñu demee ba xàmmee nag ci lañ ñu jël nag yóbbu ñu jox ñu ci teg ñi ci ay loxo pour ñoom it ñu jàngal ñi xam-xam kon ñi jàngal ñi alxuraan loolu moo tax ñu génn fi gannaaw bu ñu jàngee alxuraan tim ba goreel ko ci la yàlla def tim ñu daal di jàng xam-xam waaye tim bi yooyu yëpp amee ci lañ del siwaat ci dëkk bi nga xamante ni fi lañ cosaanoo suñu cosaan nag ñu ngi jógee ci ñaari kilifa yu tedd kenn ki mooy Mouhamadou Lamine Signane nekk sama papa ñu ngi ñaan yàlla na yàlla oyofal suuf koom te xaare ko àjjana yàlla def na nag moom gisuñu ko ndax moom bi muy gaañu dafa gaañu rek 2 mois mu judd kon man gisuma ko
suñu waajur wu jigéen moom yàlla def na nekk nañ ba mu ràññeeku bu baax ndax yaakaar naa ne ñi ñuy si pour xam nañ bi mu gaañoog léegi daanaka matagul 2 ans ñu ñaan yàlla tim yàlla oyofal suuf foofu taxaare ko àjjana. gannaaw loolu tim ñu ngi yaroo ci suñu maam boo xamante ni ci diggante suñu maam bu góor ak suñu maam bu jigéen ñoom ñoo ñu yar. waaw ñu nit ñi leen di ñaanal yàlla oyofal suuf seen kaw taxaare leen àjjana. kon daal loolu mooy suñu cosaan bu dee ci côté wayjur wu jigéen yi ñoom ay looyeen lañ ñu ngi bokk ci ndaam gi ñuy wax ndaam looyeen gi ok ñoom ay looyeen lañ bu dee ci ñi nga xamante ni mooy suñu wàllu wayjur wu góor ñoom ñu ngi bokk ci siñaaneen gi ñoom siñaan lañ sant ñoom ñu ngi jóge woon fi ñuy tuddee seedo seebe ci Fuuta foofu lañ jógee li leen indi woon fii nag mooy jàngale alquran ak jàngale xam-xam mooy seen siñaan mooy seen moo doon seen dàkkantal te boo leen gisee tim siñaan xam nga sant wu nekk dafa am lu koy indi waaw santu siñaan daanaka ñu ci bëri dañuy wax ne fan la jógee santu siñaan mu ngi jógee ci sañ a ñaan maanaam seen ñaankat li ñoo yoon boo ñëwaan ci ñoom boo ñëwaan di soxla ku la ñaanal dañ naan demal ci ñi sañ a ñaan maanaam ñi sañ a ñaan waaw ñu ne ñooñu ñoo sañoon a ñaan ñooy sañ a ñaan kon ay nit yi ñaankat lañ ba sant bi sax dafay dellu foofu kon ñoom li leen indi woon fii dëkkuñu fi ñun ay waa Fuuta lañ li leen indi woon fii tim mooy jàngale bi ñu ñëwee fii tim buur bi fi nekkoon te moo doon bëllëb ndukkumaan xejjal leen suuf si yaatu mooy fi ñuy tuddee ndukkumaan ok foofu lañ leen xaajal ñoom ñëpp ñu dëkk fa boo demee am na dëkk yoo xamante ni tey boo fa demee mënoo fa compter fukki nit yu santut Siñaan maanaam mënoo fa compter fukki nit yoo xam ne sant ñuy Siñaan mënul nekk kon da lay wóor ne am na ay dëkki cosaan yoo xam ne boo fa demee fi mu toll nii ñëpp Siñaan lañ sant ñun nag li tax ñu yaroo ci fii wax naa la ne suma papa gisuñu ko dafa teel a nelaw comme dafa teel a nelaw nag Saalum li fi am mooy bu sa waajur bu jigéen bu borom këram nelawee day dellu ci kër ñi jaayam man loolu moo ma indi suma kër ñi jaay yi moo tax ñu ci bëri sax bu ñu ñëwee fii loolu lañ may santale te fekk lañ Siñaan laa sant ndax fi laa juddoo looyee ñoo ma ngénte sama maam moo ma ngénte sama maam bu góor moo ma ngénte kon loolu tax ñi may wax ñi may sant loolu mais Siñaan laa sant waaw suñu cosaan daal ci gàttal loolu la sant la woo xamante ni daal képp koo ci gis jàppal ne leeru alxuraan mu ngi ci dënnam boo ko fekkee mu nekk chauffeur wala mu nekk tailleur wala mu nekk même apprenti car da nga jàpp ne nitu alxuraan lañ nit lañ ñoo xamante ni nag yàlla may na leen lu nekk ci alxuraan nag moo tax koo ci gis même bu nekkee chauffeur sa ragal ko lu mu bëgg a def ci alxuraan mën na ko def ndax mbir mi ndoon na la waaw boo xamante ni dañ ko jëlee suñuy maam waaw mbir yi daal loolu jërëjëf sëriñ Bara Segnane waxtaan bi dina gën a xóot ci kanam tuuti bu ñu waxee Malem Hodar ne Malem Thialène loolu dañu ci indi leeral gis nañ dëkk bi bind bi da ngay gis ni àll bi boo ko xoolee da ngay sentir ni dëkk bu am solo la ci histoire boo xoolee dëkk bi xool que ni carrément dafa xaw a dëddu mu ngi à l'intérieur fi nga xamante ni dëgg xaw na yéeme lool te dëgg boo ko xoolee kilifa yi du ci bëri dañuy bëggoon di beru quelque part di jaamu yàlla di wéetal seen borom te boo xoolee image bi dafa am lu bëri lu mu lay jox Malem Thialène fii exactement bëggoon nañu nga leeral ñu ko lu waral loolu waaw xam nga fii boo ñëwee da ngay gis ne dafa bëri ay Malem mën nga fii compter 4 Malem am na Malem Hodar am na Malem Kati am na Malem Thialène bii ma dëkk am na Malem Sëriñ Malem yooyu yëpp nag xam nga fii dafa amoon benn buur bu fi nekkoon ñu ko daan wax buur Hodor mooy Malem da ngay dégg ñu ne Malem Hodor léegi Malem Hodar nag moom mooy département bi d'accord Malem Hodar nag moom lañ mujjee sanc ndax moom ñu ngi ko sanc 1911 d'accord léegi nag bi ñu koy sanc jamono yooyu jamono ceddo la ñu ne léegi xam nga buur yi dañ daan xëccoo ñu ne léegi nañu jël Malem tuddee ko Malem mais nañ ci yokk Hodor ndax boobu buur Hodor moo fi nekk am na dëkk bu ñuy wax Hodor d'accord waaw moo tax ñu naan Malem Hodor dañu jël Malem ba pare boole ci Hodor léegi nag boo xoolee fii dañuy wax Malem ba pare wax Thialène maanaam ñi ko sanc ñoo sant Thial d'accord Thial mooy sàll rek mooy sàll waaw ñi ko sanc moo sanc ñoo tudd ñoo sant Thial ñun maanaam suñu maam sancul dëkk bi maanaam sancul dëkk bi ñi ko sanc ñoo tudd Thial ñoo sant Thial léegi xam nga wax naa la ne léegi fii ñi fi nekkoon ay looyeen lañ sant ñoom ñu ngi jógee ñun suñu maam mu ngi jógee Louga d'accord suma maam bi jur sama yaayin ñoom Louga lañ jógee Louga foofu lañ jógee di traversé ñëw ba fii yàlla nag daf leen mayoon xam-xam mayoon leen alal mais ñoom alal moo leen ëppale woon alal lañu amoon
moo tax suñu maam bi fii daan na wax sëriñ daara bi nekkoon fii ne ko saa bu fi kilifa gu mag ñëwee koo mënta teral njox ma teral ko maanaam képp koo xamante ni dafa ñëw te yow mënoo ko teral maanaam bu bëggee dund bu neex bu dëggee nekk ci tranquillité indil ma ko ma def ci moom maanaam ma teral ko kon moom ñoom nitu wërsëg lañu woon yàlla daf leen mayoon ay jur tim bi muy tuxu si fii dafa ñëw ba jéggi raay bi mooy fi ñu demoon noonu bi ñu jéggee raay bi ba jub dëkk bi sanc bi mu sancee bi bët setee waa dëkk bi gis ne am nañ gan mais gan gi yëg si wut si ñoom xam nga mag ñi waa dëkk bi def délégation ñëw xamoon nañ ko ndax moom mu ngi jógee woon Malem Serigne gii la jógee ñëw tuxu si fii bi ñu ñëwee ne ko moom mu ngi tuddoon suñu maam boobu mu ngi tuddoon Mademba ñu ñëw na ko góor gu naqari woon deret la nag ñu ñëw na ko waa yow Mademba noo mën a jógee ci dëkk di fekki dëkk yegguloo ca dëkk ba loolu nu mën a nekkee te yow Mademba yow kiiwuloo nu mu tuddati bëriwoo yow la ak say doom léegi noo mënee dem di fekki nit yeggoo ci moom ba pare yem fii waaw mu nekkoon góor gu mënoon tontu nag mu ne leen effectivement waaw da nga ma gis nii rek de ak sama doom ji rek nga ne ma bëriwuma waaye lii ñëw sama ginnaaw samay sët ak samay njaboot bu ñëwee da nga xam ne bëri naa de Allahu akbar beneen bi ci topp dama yor ay jur mënuma dëkk ci biir dëkk bi li may def mooy damay génn dëkk bi tuuti am fu ma mën a teg samay jur man di bay man di def lépp kon loolu moo tax ñun yegguñu woon ci dëkk bi d'accord suñu digganteeg dëkk bi dafa sori woon kon loolu moo ko fi tegoon d'accord mu ne ko nag li nga jàpp amut fii dana ñëw bés man mii ngay gis nii samay sët ak samay kii man nga defee ne lu tuuti laa rek may nag njaboot gi dina ñëw kon moom loolu la doon sóoraale kon loolu moo tax ñëwul yeggul ci dëkk bi dëkk bi nag ñi ko sant ñoom càll lañ sant moo tax ñi leen di wax maleem càlleen d'accord loolu mooy indi sant moo tax dëkk boo gis rek ñi ko sanc buñ ne maleem rek dañuy wax teg ci nangam ndax dafa buur bi fi nekkoon jamono jooju te mooy buur Hodor waaw ok boo ñëwaan fii moom moo lay jox nga sanc waaw boo sancee mën a la léegi yokk ci sa sant loolu moo indi maleem yooyu macha allah tabarkalla jërëjëf sëriñ Bara Senghane yaakaar naa ni loolu am na solo tamit dafay baax ci leeral lan moo waral milieu bi nga nekk ni tey di milieu sëriñ mu nekk milieu boo xam ne milieu bu metti la naka nga mën a dundee loolu ndax li nga xaaroon sa jamono la si jeunesse ne ëllëg su ma màggee itam wala su ma demee ba yàlla bëgg damay doon tey ñaankat macha allah sëriñ mu nekk liggéey bu méttee métti waaw loolu moom dañ ci sant yàlla wax naa la léegi ne la ñun moom ci daara lañ yaroo alxuraan la ñu jàng ñun li ñu xam fii mooy sàmm bay jàng dëgg la waaw ñett yooyu la ñu xam waaw sàmm bay jàng ñett yooyu la ñu xam li nga xamante ni nag mooy lu jëm ci wàllu dëkk bi wax naa la sànq bi ñuy commencé waxtaan ne la dëkk bi tund wi dafa nekk tund wu mystique tund bi léegi rek la yàlla di def maanaam nitu nguur di fi ñemee installé wu waaw léegi la rek mais bu njëkkoon yooyu yëpp kenn sañutoon ko fi kenn ñemewutoon ko lu tax tund bi ci boppam moo mystique woon ndax ñi fi nekkoon wax dëgg yàlla dañu amoon ay gàllaaj yu doy waar ndax jamono jooju tim bul fàtte ne jamono ceddu yi tubaab bi dañ leen sonnaloon waaw tubaab bi dañ leen sonnaloon trop te bokk na ci dëkk yi ñu doon gën a visé mooy dëkk yi nga xamante ni dafa xaw a dend ak maanaam ay sëriñ dañ ko sanc ak yooyu dëkk yooyu lañ doon gën a xool nan la seen njaboot di dundee ak naka la ñuy def pour ñoom jéem a tasaare seen diine lépp lu ñu mën a def nag pour faagaagal leen ñu def effectivement mag ñi nag fii bokkoon na ci seen i pexe ñaan yàlla mais bokkoon na tim ci seen i pexe fexe ba tubaab bi bu mu fi am ndam li ma lay wax ni demoon nag mag ñi toogoon nañ fii benn jamono joo xam ne dañu dajaleel ay personnes ay nit ñu dajaleel leen paasu màkk pour ñu dem màkk bu ñu demee ba ca Kaaba ga ñaan ne tubaab bi fii yàlla bu mu fi am ndam li ñu soxla ci suñu dëkk bi ci suñu tund bi ci sécurité yàlla na ko fi yàlla def ku fi dugg pour jéem a yàq pour jéem a def lu jaaduwul yàlla na ko yàlla toroxal moo tax ma ne la léegi la rek lañ fii lañuy bu njëkkoon da nga doon affecté nit fii sax du fi ñemee toog bu njëkkoon fii amul benn homme de tenue boo xam ne ñeme nga dàq fraude wala jël nit nga ñemee dugg fii ci dëkk bi xam nga bu njëkkoon nii bu fi nit amaan problème même gendarmerie dañuy wax ne wax leen xale yi ñu ñëw wooyu si ñi waaye duñ xam nga nit boo defaan ay dégâts yi dañuy ñëw jël si la gendarmerie day ñëw jël si la mais fii amutoon loolu
dégâts boo def lu rëy rëy dañ lay neexal ne la ñëwul wuyu si wala ñu jéem a def pexe ba nga wuyu ci waaw fii bëri na ñoo xam ne bu ñu leen affecté waan fii du ñu ñemee ñëw fii ndax lu tax dañu xawoon a ragal dund bi daal ndax mag ñi fi nekkoon dañu amoon gàllaaj waaw fii moom mag ñi fi nekkoon dañu amoon gàllaaj waaw dañu amoon gàllaaj trop loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tax may wax ne gox la boo xamante ni dafa mystique daal dafa mystique macha allah jërëjëf sëñ Bara Segnane loolu buntu la bi nga xam ni faw ñu ubbi ko ndax li ñu mën a waxtaanee suñu kanam bari na dañuy dugg directement rek ci li nga xamante ni rek moo di journée bi nga xamante ni journée don bi nga doon bi nga amal fii nga xam ni ci Malem Thialène bi nga xam ne tey fii sa gox tey mu mel ni association Sëriñ Bara Segnane borom Barxut ak association bi nga xamante ni yéen ànd ci liggéey bi tey mu mel ni gis nañ ci PC yi moo ngi noonu nga sonn lool nag ci mbir mi ci taxawaay bi ci ranger yi taxawaay fas yéene rek dalal ñi nga xam ne moo di les handicaps ñi nga xam ne ñoo ko yellool tax na ci guddi gi nga taxaw ranger def li nga war a def yëpp fas yéene taxawal ba yàlla def tey mbir mi soog a àgg ak jàmm noo dindee li ni mel sa digganteeg relation association bi balaa ñuy sori tuuti ba tax na ndimbal yi nga xam ne muy handicap yi rawatina hôpitaux yi itam la ñu amoon ci yenn bëgg-bëgg yi mën a jàppale askan wi malade yi tamit loolu ngeen boole ko ci bëggoon na ñëw tuuti avant tout nga wax ñu sa digganteeg association bi naka la demee ba lii tey am. waaw loolu moom dinañ sawar pour wax ci bu baax ci li nga xamante ni mooy wàllu association bi yàlla daf ñu dimbale nit ki lépp looy def dañuy wax ne wax mi lil xayri war mi fil baxri nit da ngay def lu baax rek nga sànni géej association bi ni ma waxee ne ni mu juddoo sax dafa xaw a doy waar daanaka ci soxna su baax ci la jaaree te soxna soosu moom topp na di ma xool lu ma 10 ans pour mu mën ma gis ndax benn yoon la ma gis ñi def waxtaan après ma réer ko mu toog benn 10 ans jotuma bi mu ma jotee mu ne ma man de wut naa la 10 ans fukki at maa ngi lay wut sëñ Bara daal di sant yàlla wax bay jooy ñu waxtaan lu bari man ak moom mu xamal ma ne ma man dama lay dénk sama bopp man du caaxaan moomu maanaam dama nekk nit koo xamante man dañ ma boole ak yow daal d'accord nekk moo tax boo ba léegi may def gëstu ginnaaw bu ma la gisee sant naa yàlla fi mu toll nii maa ngi sulaasi wu mu wax ma loolu ñu waxtaan man ak moom moom it mook borom këram ñoo nekk borom këram ñëw na ba suma kër fanaan na fa sax ñëw na ba suma kër fanaan fa wax dëgg yàlla ñu seq lu bari ci wàllu jàppale comme ni ñuy def rek ndax ñu nit lépp loo xamante ni ñu ngi ciy dugg ci àdduna duñu xalaatuñ ci jàpp di bàyyi moo tax ñun du ñu bàyyi kenn koo gis rek ne mu ngi doon ànd ak sëñ Bara dem ba mu yàgg gisutoo ko rek moom moo bàyyi te man du ma bàyyi kenn te su ma àdduna tim xalaatuma ci lor di jógee ci man di dem ci keneen loolu ci sama àdduna xalaatuma ko ci loolu la ñu àndee wax dëgg yàlla ba yàlla def association bi juddu lépp loo xamante ni gis nañ ko luy jëriñ doomu aadama ñu jàpp ci pour teg ko ci sama loxo loolu mooy yaakaar naa foofu la mbir yi dooree ci jigéen la commencé dem ba ci borom këram ci noonu la continuer mu nekk nit ñoo xamante nii nag nit ñu baax lañ waaw xam nga su ma ne nit ñu baax lañ rek am naa ci ay seede wolof day wax ne ku yàggaa jaaru xam naa xaw moo jaaru jaaru mooy safara nga tiim safara di jaaru ku yàgg jaaru xam nga furna bu boy ak bu boyul bien sûr waaye tim ku ñu yàgg téye xam nga loxo bu neex ak loxo bu naqari wax dëgg yàlla ñu nekk nit ñu baax kon mbir yi foofu la commencé ba yàlla def xéewal yi yëpp ñu yónni ñu ko pour ñu tasaare ko jox ko jaamu yàlla yi mu nekk loo xam ne daf ñu ci fekkoon wax naa la fii ci bëccëg bi ñuy waxtaan suma maam bi nga xamante ni moo nekkoon fii ku ko xam ci wàllu ndimbal ci moom nga ko xamee woon teen yiñ fi mos a bënn yëpp moo dem defi démarche machine wal yi fi daan ñëw yëpp moo dem defi démarche bi lépp loo xamante ni tiraanga gox bii la moo ko def hôpital bu njëkk lu jafe woon la bokk na ci ñi def démarche yi ba mu am képp koo xamante ni ku daan jëmmal doomu aadama xaritam nga woon waaw kon ñun loolu laa xarwa xëy na ñi xamut
moo leen di jaaxal mais ñi ñu dëkkal boo leen laajoon tey boo leen defaloon micro trottoir di nga dégg loo xamante ni mosoo ko dégg loolu mooy li gën a am solo dama jàpp ne doomu aadama ki ëpp solo dundam ci kaw suuf mooy kuy jëriñ doomu aadama bien sûr bien sûr kon loolu mooy sabab bi loolu amee tim biñ ma proposé ma ne leen nañu njëkkee ci li nga xamante ni mooy wàllu ñi néew doole maanaam ñi nga xamante ni ay handicap lañ ndax wax naa leen ne ñun dañu dëkk ci gox boo xamante ni ay faqiir lañ mooy nit ñu ñàkk lañ nit ku ñàkk nag yor ku ñàkk ci ñàkk la ñuy dëkk kii waajur amut doom ji manul ko kay day gën a sonn ñooñu lañ war a dimbale loola tax bi ndimbal bi ñëwee gis ngeen ko ñi woo képp koo xamante ni yàlla def na liñ doon ut si yow maanaam gis nañ ko ci yow mooy handicapé yooyu ñu teg leen ñu séddale leen ko waaw loolu mooy kii bi ndax ñun yooyu soxlawuñ ci dara dañ ciy dimbale doomu aadama yi te dafa am solo ci nit ki nga xamante ni yàlla dafa tënk ay cëram dafa am benn ñeete buy am ci moom bu la gisee ngay dox gis la ngay wax say soxla yaay ji tim xam nga bu gisee ay moromam di dox moom mënul dem fenn wax dëgg yàlla dafa am lu muy def ci xol bi te boole ñàkk ba pare boole ko xol buy tàng loolu baaxul moo tax nag lépp luñ mën ci côté boobu pour jàppale leen ci côté boobu damay wax ne yàlla def na nag ci côté boobu ñun dañ ñi ci fekk ñun lépp loo xamante ni lu jëm ci gox bi la lépp loo xamante ni mën nañ ko dañ ko ci doon ok sëñ Bara muy lu am solo bëggoon naa tam xam tuuti relation ak association ba léegi dafa jar a gën a leeral association bi tey ndimbali ci ban réew la jógee te aussi tam ba ngay jël tam ndimbal bi xam ni carrément yaa ngi koy indi ci ay way laago aussi tam est-ce que xalaatu woon sa réew ndax dugg si bi dinaa ci am jafe-jafe wala loolu yëpp sa xel daloon na ci avant ngay nangu accepter li nga xam ne moo di ndimbal bi malgré xam nga ni tamit ku lay jox ndimbal loo bëgg rek lu jël ko rek yóbbu ko sa cosaan naka nga dundee ak dëkk bi ban dëkk la bàyyee ko avant tout parce que ndimbal bi loolu dafa war a baax parce que lu jógee ci réew lu war a ñëw ci réew jàmbur loolu dafa laajte ay charte yu am solo yu mu war a jaar yu leer. waaw ndimbal li mu ngi jógee Canada. D'accord. Canada la jógee te bi muy ñëw tim li ñu façon yéene mooy lu mu laaj tim ñi fay ko pour mu dugg ñu dimbali ci doomu aadama waaye gis nga nag yéen boo gis rek yàlla moo ciy def yombal biñ ko dugalee tim bi ñu ñëwee signalé na lañ ne am na bagage bi ñëw mais ay don la wax dëgg yàlla ay don la ñun soxlawuñ ci dara dañ koy génn uniquement rek pour dimbale doomu aadama. ñan nga ko signalé. douane lañ ko signalé. d'accord douane lañ ko mooy état Sénégal waaw état Sénégal. d'accord ok ci lañ leen signalé loolu. wax leen ko na leen am nañ bagage yu ñëw donte ne am na yeneen yu ci nekk mais yooyu suñu matériel yi bopp la. ok yooyu moom ñun fay nañ ko. mais yi nga xamante ne ay bagage la yuy jëm ci jaamu yàlla yi état Sénégal ne yooyu moom duñ ci fay dara moo tax bagage yi dédouanement amul benn dédouanement bu ci am. lépp. dañu ko jox ndax ñoom xam nañ ne loolu ci askan wi la jëm te ñoom la yàlla teg ci kanam waaw moo tax amul lenn loo xamante ni am na benn dédouanement bu ci am loolu yëpp noonu la yësee d'accord confiance bi surtout lay wax foofu tey gis nañu ndimbal yu toll nii amaana li ñuy wax toujours y a des exceptions amaana am na yi nga xam ne tey bu ñu téyee tey ñu ndimbal bu toll nii mën nañ ci xalaatee leneen lu dul tey li nga xalaat nañu waxante dëgg tey pour confiance bi en fait sëñ Bara mu nekk loo xam ne lu diis la nag dañ sas la sa côté waaye tamit sas la waaye tamit xel dal na ci ñi nga xamante ne xëy na xamante ngeen tey ndimbal yu toll nii am na ñoo xam bu ñu ko jëlee mën nañ ko jaarale feneen mais tey nga ne ñii way laagoy ñoo ko mérité parce que lii soxlawu ma ko dëgg-dëgg sëñ Bara taxawaay boobu tam nekk na loo xam ne yombul waaw xam nga wax naa ko ci suba bi ñuy waxtaan gis nga nit bu ñu ko yaree man suma maam ku bayaan ba nawet wàcc sa nawet yëpp moom nga ko daan dénk am na ñoo xam ne paasu màkk lañ ko daan dénk d'accord am na histoire yooyu sax mënu ma la ko wax ndax du fi xaj yoo xamante ni ci nit dénk ko alal benn xaritam dénk na ko paasu màkk ñu ñëw sàcc ko xarit bi dégg ko ñëw na ko alaaji malaay mu ne naa mu ne ko dégg naa ne sàcc ñëw na fi sàcc sama xaalis bi xam naa ne nag yaa ngi def pexe ne maanaam yaa ngi def pexe pour lijjanti pour fay ma waaye man dénkuma la ñuy sàcc nga may fay mu ne ko yaa ngi def pexe dégg naa ko yaa ngi def pexe pour lijjanti fay ma waaye boo ma joxee du ma ko jël boo ma joxee xaalis bi du ma ko jël te jamono jooju paasu màkk alal la waaw ñi sàcc ko mu ñëw wax ko loolu ne ko bul lijjanti sax pour jéem ma fay sàcc nañ ko nangoo maa wax ne sàcc nañ ko waaye dërëm boo ma ko joxee du ma ko jël xam nga yooyu boo ci yaroo man dërëm boo ma ko dénkee ni ma ko dénk saa boo ko soxlaa boo ne ma jox ma ko ma jox la
dem naa sax ba ci ñaan yàlla bi ma nekk nii même boo ma joxee weexal sax dem ba mu yàgg ngay insister na ma delloo ma ko ma delloo la ko maanaam njub googu moo nekk moom laa def ci moo nekk ci man. macha allah yaakaar boobu tam la ñu am ñoom dañ na ma mbir yi bu duggee ci sa loxo ñun bi mu duggee ci sa loxo pare nañ. d'accord. pare nañ. d'accord te xam nga ki la yónnee loolu am na ay mbokk. mënoon na leen ko jox. waaw mais nit ki bu la wóoloo ba dénk la. addil amaana. gis nga kóllëre lu ñuy laaj ëllëg la. nit ki lim la jox lan nga ci def. waaw ndax da nga ci luubal wala leneen. waaw yooyu yëpp te surtout nag alal bi gën a doy waar li gën a doy waar mooy luy jëm ci ay handicapé nga lekk ko. vraiment waay waaw loolu moom xalaatatuñ ko suñu àdduna xalaatuñ ko sax suñu àdduna. wallaay ndeysaan. moo tax lépp rek dañuy bëgg mu nekk loo xamante ni man confiance boo ma jox rek man dama la koy gën a firndeel. xam nga nit bu la joxee dara. yow da nga ko koy gën a firndeel yii yëpp mënoon na si ñàkk sax. waaye teewul gën leen a firndeel xam ne ni li nga xamante ni moom ngeen ma jox naa ko mu yegg na ci jaamu yàlla. ñu ko moom waaw jox nañ ko ñu ko moom. macha allah ñu gis la ci image yi wàccaay bi ba ngay préparé ñu ngi la gis noonu ci image yi yaa ngi dugg di visiter. vraiment nga ànd ceeg fierté ak mbégte ku la xool image yi xam ni da nga ci bég lool. ndax ñi ngi ko fas yéene jox sedd na xol. bëggoon nañ nga décortiquer ñu bagage yi nga xam ni malgré ko gis ci PC sax da nga comprendre mais li nga xam ne tey jox nga ko li nga xam ne moo di jaamu yàlla mooy les handicaps ak hôpitaux yi nga xam ni ñoom nga ko séddale bëggoon nañ nga jaaral ki tuuti mooy bagage. waaw xam nga bagage yi liste la. même liste boobu ñun moom lañ présenté douane. waaw dañ leen présenté douane liste bi li nekk li ñu indi yëpp li jëm ci askan wi yëpp ñi ñëw ñoom it dañu def vérification dañu ñëw xool ndax ñun li ñu leen wax liste bi ñu leen jox ndax loolu moo ñëw wala déet. dëgg la ndax bagage bi muy wàcc douane dafa ñëw. après ci la xool gis na ñun liste bi ñu présenté moo nekk noonu. loolu tax bi ñu ñëwee may vérifié waat comme ndénkaane la te ëllëg dañ ma koy laaj. mooy vérifié liste bi ndax yiñ ma joxoon lépp yëpp yegsi na. loolu moo taxoon may vérifié di xool. d'accord ok bagage yi am na ci yoo xamante ni man sax xaw ma leen. mais gis nga médecin bi yu ci bëri moom expliqué nañ ko ñoom ñoo koy gën a xam. mais l'essentiel daal bagage la yoo xamante ni ñoom am nañ mbégte ndax temps bi mu ñëw dafa fekk ñu soxla ko. waaw ndax nag bul fàtte ne hôpital àll bi fii daanaka bëriwuñu ay matériel. bëriwuñu ay matériel. yaa ngi dégg rek mu ne la hôpital bi benn chaise roulant moo fi nekk. vraiment. benn chaise roulant moo fi nekk. xam nga loolu. métti na ndax man dama fay dem tout le temps di visiter. damay gis ni ñuy dundee. ak ni ñuy fajee da lay wóor na ne daanaka ci coono lañ nekk. léegi nag ñooñu lépp loo man pour jàppale leen da ngeen koy def. da nga koy def macha allah sëñ Bara association bi ndax collaboration bi xam naa ne ñu ngi gën a ñaan mu gën a yokku ndax ci côté bi rek ngeen di yam ci côté les handicaps mais ku xool tamit dëkk bi xam ni dëkk bi am na lu bare bari loo xam ne soxla na ko. ndax moment bi tam li ñuy wax rek lu ci nekk rek ak jamonoom da koy soxla. collaboration boobu est-ce que yéen a ngi waxtaan ci yeneen projet yoo nga xamante ni yéen a ngi ko fas yéene taxawal. waaw xam nga mbir yi moom compté boo gis ci benn lay commencé. compté boo gis ci benn lay commencé. benn bi moo nekk nii lépp loo xamante ni daal luy jëmal dëkk bi wala gox bi kanam la incha allah ñun moom lépp luñ ci dañ ñu ci fekkoon sax mais lépp luñ ci man rek dinañ ko gën a yokk te loolu ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom wax dëgg yàlla jox nañ ci ay xalaat yu baax daal yu bëree bëri xëy na am na yoo xamante ni rek dañuy bàyyi tout le temps rek ba mu ñëw incha allah. ba mu ñëw d'accord sëñ Bara mu nekk loo xam ni am na solo ci côté association boobu xam naa ni tam seen collaboration macha allah dañuy ñaan rek mu gën a yaatu tax yaakaar naa ni askan wi bu yaatoo dina gën a am solo. sëñ Bara mu mel ne nag dañuy duggaat ci beneen étape tuuti waxtaan ci. gis nañ tam def nañ benn visite boo xam ne tey def nañ ko tey ci Malem Thialène sa gox gis néegu yàlla bi nga xam ni ñu ngi ko fi tabax gis nañ visite bi dugg nañu xool mu mel ni wax dëgg yàlla tabax bi ku ko xool xam ni liggéey bu gaaw la bëggoon nañu xam cosaan bi néegu yàlla boobu ndax dañ ko fa mësoon samp fekk tam xam naa ni boo xoolee dëkk bi xam ni doole gi demeewul noonu te gis nañu ñu koy defaraat réformer war defaraat ko ba mu baax a baax néegu yàlla boobu naka la demee te gis nañu moment bi yaa ngi ciy taxaw jox ko gëdd lool. waaw xam nga wax ji yow da nga ko firi bi mooy néegu yàlla wa anal masajida lillah jàkk moom néegab yàlla la te mooy kër gi nga xamante ni fi ngay mujj amee contact sa diggante ak nit ñi dëgg la mooy bërëb bi nga xamante ni tim boo bëggee am contact direct ak sa borom foofu ngay dem pour wéetal wallaay dëgg la kon déjà kenn ku nekk boo sañoon balaa ngaa dem bàyyi fi néeg bu mel noonu ndax
yàlla dafa wax yenent bi daf ñuy nettali ci hadis yàlla nee na képp ku ko tabaxal benn gàmbu prontaan prontaan bu ñu ko xamee benn rab bu tuuti la tey bu daloon sama loxo bi nii mën naa koo dank te doo ko gis képp ko tabaxal lu toll noonu ci suuf yàlla tabaxal la ay njéen la te xam nga ne yàlla moom waxam du dañ looloy tax ñu góorgóorlu ba jéem a tabax li nga xamante ni mooy sawiye bi li ma ci wax nag dama ne kii dama ko jël engagement wax naa ko sax sumay xarit na leen bu kenn yëkkati dërëm jox ma ci dama bëgg jël engagement bi tabax ko ba mu mat dama bëgg tabaxal yàlla benn sawiye ci kaw suuf te ni ma ko waxee woon noonu laa ci nekkee ba fi mu toll nii. d'accord sëñ Bara lu tax nga jël engagement bi maanaam su may dégg benn yéene bu waajur yi amoon la en fait bëggoon ko def yow nga ne naa ko àggale parce que lii tamit seen mbëbët la woon wa ilaa lan moo tax daal responsabilité boobu nga bëgg ko gàddu. waaw nisir la xam nga ci jaamu yàlla am na lu ñuy tuddee nisir. maanaam nisir mooy loo xamante ni yow yaa ko jël sas ko sa bopp. d'accord. nisir. par exemple nit yàlla yi dañ ko daan def. mooy li ñuy tuddee nisir. boo xoolee sayyidatuna Mariama defoon na ko waaye juróom dafa nisiroon bu amee doom joo xam ne daf koy yóbbu ca jàkk ja muy liggéey moom loolu mooy nisiram ci moom yàlla may ma doom joo xamante ne soo ma ko mayee dama koy yóbbu sa jàkk ja dama bëgg sa yàlla nga defal ma ko mu nekk góor nga xamante ni du fa nekk di indisposé yi ba du mën a nekk si jàkk ji far yàlla may ko doom bu jigéen mu ne ko yàlla man de doom bu góor laa la ñaanoon yow nga may ma doom bu jigéen yàlla ne ko walay sa sakarun kal unsa gis nga góor ba nga doon ñaan bokkut ak jigéen jii de kii jigéen gu man góor la loolu mooy nisir mooy nit ki da nga jël loo xam ne yow yaa ko warlu sa bopp ne lii maa koy def kon mbir yi noonu la rek nisir la du doyloo sama bopp du lenn mais dama ko nisir daal ne man daal lii bëgg naa ko def ko nga xam ne bëgguma kenn def ci dara lépp man maa ko bëgg a def ba mu yegg mu nekk sawiye boo xamante ni man maa koy def ba mu yegg loolu moom nisir la rek waaw yéene la daal bu ñu ñëwee ci bërëb bi nga xam ne fi nga ko samp xam nga bërëb tam saa su ne booy samp bërëb lu demee ni tey néegu yàlla bi dañ koy waxee noonu maanaam boo xoolee dina am tegtal naka nga dem ba jël espace boobu da nga ñëw rek taxaw ne espace bi jekk na ma def ko fi wala waaw xam nga foofu dafa am benn miracle bu fa am te man bëgguma di wax sax ci affaire miracle foofu jàkk bu ndaw moo fa nekkoon su ma nijaay bi toogoon fii mooy ki nekk ci magu kër gi te mu nekkoon fii ci man dafa am loo xam ne man moo ma ko expliqué nee na benn jour dafa xam nga ñun ay jarga lañ waaw jarga mooy sàmmkat dafa nàndal nag yi ba pare dàq nag yi bi mu dàqee nag yi ba ñu jéggi raay bi ñun noonu lañ daan def da nga daan jéggi dàq nag yi ba ñu yéeg raay bi ba wàcc ko pour ñu bañ a traverser fekk terrain bi di jàll nee na bi mu dàqee nag yi heure 1 heure ba nag yi jéggi nag ba dem ci ginnaaw raay bi mu wàññeeku ñëw di julli nee na bi muy ñëw di julli nag mu fekk ci jàkk bi benn waay mu ne waa ji boo ko gisee mu ngi xees pecc toog ci koñu jàkk ji ci ruqu jàkk bi nee na bi mu ñëwee di julli def ko jullik jarga xam nga jullik jarga mooy ñëw rek tëppal rek ti julli mu gaaw bi mu ñëwee bi mu jullee ba pare góor gi ne ko mu jaani maanaam baaxul sa julli gi baaxul góor gaa ngi koy xool mu ngi ci jàkk ji di ko xool moom mu ngi julli bi mu paree góor gi ne ko mu jaani de moom mu tiit après bi mu tiitee daw bi mu dawee xam nga diggante fee kër gi soriwul mu daw ñëw woo papaam woo sama maam góor ne ko am na lu ma fekk ci jàkk ji suma maam góor dëgg tànki góor ñëw fekk ko mu dem ñu tund xam nga fii nit bu fi génnee même bu doxoon cinq minutes sax mën nga koo gis ndax dara nekku fi àll la suma maam góor nee na mu ne suma maam góor xool fu nekk gisu ko mu ne ko kii daal ragal naa ne bu nekkul jaamu yàlla boobu ñuy tuddee xudar nekk jaamu yàlla boobu ñuy tuddee Cheikh Omar Foutiyou Tall wala nit ku baaxul waaw ndax ni mu réeree jékki-jékki kenn gisu ko kon loolu moo lay xamal ne ok am na tuuti histoire jàkk ji nag suñu maam moo ko fi rëddoon ñun bi ñuy nekk xale boobu néegu ñax la woon waaw néegu ñax la woon fi lañ daan jullee bu nodd jotaan ñu nodd dugg ci biir julli néegu ñax la woon yàlla def tim jamono di dox rek waaw jamono di dox rek ba ñu ñëwaat pour yeesal ko nii waaw
waaw bu ñu ñëw pour yeesal ko. jërëjëf sëñ Bara di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla may ñu àggale ko ak jàmm tamit ñu ubbi ko ak jàmm tabarkàlla ba jébbal caabi yi sunu borom mën na ko yàlla na ko def te incha allahu dina ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarkàlla ñu di la ñaanalal bu baax si sa taxawaay surtout sëñ Bara dañuy ñëw tamit wax nañ ko dugg ci biir wax xam naa sunu poñ bu mujj lay doon muy wàllum sëriñ moom ñu ci bëri jàpp nañ ni xëy na amaana ca kurus ba rek amaana xëy na bu ñu waxee ñu ci bëri ci benn côté wàllum càmm moom gis nañu da nga ko bëgg dem nañ ci nag yi visité nañ ko PC yaa ngi noonu dugg nga ci biir sëñ Bara côté càmm mu nekk li nga xam ne dafa mel ni ci histoire dafa bokk ci yow mu mel ni li nga yàgg bëgg la léeg-léeg moo wala sax nga ne maa ngi dëkk ba maa ngi Saalum maa ngi Malem Thialène moment yi sax maa ngi ci nag yi mu mel ni gis naa ne da nga am affection loolu am cofeel ci côté càmm bëgg naa ñëw nga wax ñu tuuti ci wàllum sëriñ bi ak càmm gi ngay boole naka nga ko mën a boole moom su ma sañoon sax ci gétt gi lay dëkk de temps en temps damay dem toog foofu ndax am na ñoo xamante ni bu ñu bëggee am yenn xalaat yi dañuy dem ci géej toog mais man su ma bëggee am yenn xalaat yi damay dem jàkkaarloog nag ndax nag li nga leen di gis noonu dañu am ay signes ay termes de langage yoo xamante ni dañ koy def waaw ay termes de langage yoo xamante ni dañ koy def nag lu yéeme la yàlla dafa def nag ñun ñu judd ci man wax naa la ñun fii dañu judd rek gis nag yi waaw dañu daan toog suma maam ne ma yow yaa moom yëkk bi yaa koy toppatoo da daan dem ba yëkk bi daf ñu doon miin ba mu ñëwee daf ñuy jël teg ñi ci kaw yëkk bi waaw comme ni ñu doon def ak nag bi noonu yaa ngi gis nag bi di mar sama bopp beeg yooyu dañuy dem waaw dañuy dem ba nag yi dañuy miinante ak yow trop beneen bi ci topp tim xam nga sàmm moom dafa bokk ci yoo xamante ni yàlla yàgg na koo dénk prophète dañuy wax ne nit ki boo ko bëggee nattu sax sàmmloo ko ba pare képp koo gis mu jaar ci sàmm rek na la wóor ne am na lu yàlla di def ci ëllëg ci moom yàlla da koy testé ci ay bàyyi ma ba pare xool ko ndax moom ëllëg bu ñu ko joxee mbooloo dina ko àttanam de moo taxoon nga doon gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na sàmm yenent bi sàmm na ay at sàmm na loolay tax te dañu jàpp ni te sëriñ war na sëriñ du métier du métier déedéet du métier ok warul la mën a yàqal dara ci sa wàllu li nga xamante ni mooy wàllu élevage ak li nga xamante ni mooy wàllu mbay d'accord moo tax ñun fii boo ñëwee gox bi ñun dañuy bay dañuy yar ay jur waaw dañuy nekk ci nag yi nekk ci loolu moom yàlla dafa def loolu moom cosaan la fii ci kër gi waaw cosaan la ci kër gi waaw cosaan la ci kër gi tabarkàlla sëñ Bara damay ñëw tuuti rek ci image yu nag nga xam ne yàlla tuddee na ko saar ci alquran gis nañu ci image yi nga gis nga egsi muy mar loxo yi léeg-léeg muy mar mooy dem ba sa bopp bi sax sa kawar gi mu koy mar lan la en fait daf la miin wala dafa am secret bu ci ne waaw nag matérielu yàlla la te nag dafa yéeme yàlla tuddee na ko benn saar de saar wu sabab bi sax mooy bi ñu demee ba problème am dafa amoon ku rayoon benn waay pour bëgg gaaw a am donn ci moom mu ray ko pour jot ci alalam bi ñu ko rayee nag ñii géegante kenn ku nekk naan diwa ko rey yàlla na leen dem leen ngeen ut nag ngeen ray ko bi ñu utee nag bi ray ko mu ne leen dem leen ngeen dóor ko ci bàmmeelu ki faatu bi ñu ko dóoree ci bàmmeel bi kooku jóg toog na leen diw moom a rey xam nga yàlla mënoon na wax yenent boobu rek na ko demal nga wax ak moom lu mu la jox lu mu la wax rek loolu mooy dëgg waaye pour nga xam ne mystique dafa am pourtant nag la ñu rey jël parti ci nag bi dóor ko ci bàmmeel bi kooku jóg léegi boo ko defoon ci jamono ji dañuy wax ne kii ab njëbeerkat la wala leneen te pourtant xam-xam la nag yàlla daf ko may wax naa leen ne nag bi mar bi muy mar sa loxo bi noonu waaw day dindi liggéey maanaam toj gàllaaj day toj gàllaaj d'accord moo taxoon da nga daan gis nit da ngay gis nit ñoo xamante ni bu ñu xëyee suba dañuy wér bu ñu demee ba ngoon jot ba jant bi lang ñu commencé wéradi guddi gi yëpp dañuy wéradi waaw yooyu bu amaan mag ñi dañ la daan jël cox waaw def ci xorom riib la ko dem teg la ci saawa si mooy nag yi bu ñuy jot si fi ñuy jaar waaw bu nag yi ñëwee mar la ba nga set wecc boo jógee da ngay wér macha allah kon nag day dindi liggéey yi nekk ci doomu aadama waaw tabarkalla beneen bi ci topp am na yoo xamante ni bu nekkee ci yow waxoon naa ko ci ay waxtaan yu passé yenn bayre yeeg yenn kii bu nekkee ci yow boo demee ci nag yi sax nag yi dañuy bëgg pour jege la bëgg laa jege waaw bëgg laa jege tabarkalla te nag
dafa bokk ci li nga xamante ni lu yéeme la. lu yéeme la. am na ci yoo xamante ni sax. doo ko ñemee wax. waaw doo ko mën a expliquer. mais daal loolu daal moo ñuy boole ak nag. moo tax ñi bëgg jur trop. bëgg di sàmm bëgg di bay. bëgg di nekk ci àll bi man loolu la ñu wax dama naan lay wax man dañ may wax naan ma yow toog ci àll bi moo dafa mel ni yow àll bi moo la gën a. waaw ma ne leen nag nitu àll la. nitu àll tabarkalla. jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Bara Segnane borom Barxut l'émission spéciale Serigne Bara Segnane tire à sa fin. Sëñ Bara Segnane mu mel ni waxtu bi ñu jagleeloon daanaka mat na sëkk. dañ lay bàyyi kàddu gi rek li ngay tàggatoo vraiment ak remerciement yi nga xamante ni tamit confiance bi nga xam ne tamit waa gox bi wax fa dëgg yàlla jox nañ la ku fi ñëw xam ne jox nañ la cër dëgg am nañ cofeel itam ci yow it nga am cofeel lool ci ñoom lan ngay tàggatoo. waaw ñi ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin comme li nga xamante ni dama koy wax tout le temps rek man. sama xol sedd amul solo mais jaamu yàlla yi na seen xol sedd loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo te àdduna lépp looy xool ci nit rek wala looy defal nit rek xoolal boo toogoon position bi tey ñun ñi képp ku ci toogoon amuloo ay tànk yooyu doxee rek di nga bëgg am tànk yooyu doxee kut ko kut loolu nag li ma ciy tiirale attention rek mooy jaamu yàlla yi lépp luñ mën ci jàppale doomu aadama yi nañ ko def moo xam même te damay wax ne tout le temps li nga am ba ne lii du ma ko jox kenn am na ku ko ngéeju wallaay ndeysaan am na fi ñu fi nekk ñoo xamante ni tey su ma la doon nettalil syndicat dafay doy waar pourtant ñi fi ñëwoon nii am na si ñoo xam ne du ñuy fanaan ci néeg amuñu ko am na handicapé yoo xamante ni du ñu fanaan ci néeg amuñu fu ñu fanaan ndax seen yaay seen waajur jógee na fi bu góor jógee na fi seen waajur bu jigéen a fi nekk am na ci ñoo xamante ni seen waajur handicapé la ñoom ñu nekk handicapé am na ci ñoo xamante ni famille boo xamante ni ñoom suñu amee doom bu doom bi demee ba am presque 8 ans rek handicap da koy dab te am na ci ñoo xam ne am na ci koo xam ne moom handicap la ba pare am ci ñett doomam yoo xam ne noonu lañ mel xam nga ñooñu soxla nañ ndimbal ñun nag dañuy wax ne mbay si sa wewu tànk lépp luñ mën tim ñu ngi koy def mais tim ñi ngi ñaan bonne volonté ñi nga xamante ay bonne volonté lañ lépp luñ mën tim pour gestu ñooñu nit ki du sax nga jox ko xaalis mais bu dee matériel mën nga ko utal matériel boo xamante ni tey ji mën na ci di dox soxlaam baax na tey gis nga ñu fi ñëw ñoo xamante ni amuñu ay tànk vraiment am na ci benn xale boo xam ne pourtant élève la day jàng bàyyi ji amul doole mais daf koy fayal chaque mois am vélo bu koy jël si di ko yóbbu te bàyyi ji man xam naa ko amul doole te pourtant xale boobu bu amee ay tànk rek dox bu amee ay kii rek dox yooyu yëpp tim nañ ci di bàyyi xel sëñ Bara xam naa yaa ngi ci tàggatoo sax mais foofu yaa ngi laal ci point bu am solo surtout les parents waajur yi ñi nga xamante tey ku ci amu ab way laago di ko làq bañ koo fësal wala di ko nëbb bu ñëwee ci kër gi fële lañ koy ber sëñ Bara tamit wax dëgg yàlla foofu baax na tuuti tamit ñu sensibiliser waajur yi xam ni tam yàllaa leen bind xëy na yàllaa bindee li ni mel xëy na yàlla lu tax mu def ko moo ko xam lan ngay mën a wax ci loolu waaw xam nga tey man ci gox bi laa dëkk mais tey bi ma gisee li ñuy indil ci ay way laago mosuma woon foog ne loolu am na ci tund bi te waa ji lan la ma wax président association bi kii handicap yi lan la ma wax nee na ma lii lu ndaw la rek mooy baaba waaw ndax am na ñoo xamante ni bu leen loolu dalee xam nga surtout Saloum dafa am loo xam ne dañ koy def mu nekk kersa ak gàcc moo tax ku fi am doom ju mel noonu duñ ko bëgg di génnee dañ koy bëgg di làq dañ ci am kers bu xew amee dañ koy làq lu xew ci kër gi dañ koy làq waaw dañ koy dugal ci néeg yi ci biir teg ko foofu te mbir yi du loolu xale yi mën nañu génn ndax ñàkkuñu xel wallaahi da nga ciy gis xale yoo xam ne xam nga tey gis nga ci ñoo xam ne ñu am xel lañ tey jii boo leen jàngaloon téer mun nañ ko def boo leen jàngalee ràbb mun nañ ko def même boo leen jàngalee mun nañu jàng waaye tim nag moyen yooyu la ñu amul tey moyen yooyu la ñu amul te day nekk kers ci nit ki ngay xëy sa morom yi dem di jàng yow sa yaay munul il faut mu boot la yóbbu la amoo benn moyen boo xam ne moo lay yóbbu yooyu itam boo koy xool dafay métti trop waaw dafay métti trop loolu itam man daal maa ngi woo képp koo xamante ni yàlla may na la nga am dara ci sa doole ci sa wërsëg nga ji même bu doonu loolu sax même bu dee matériel yoo xam ne dañ koy jëfandikoo nga dimbale leen ci gis nga wax naa la fii na la gis nga matériel yi ñu indi gis nga couches yooyu nay xoolal couches yooyu tey nit ku feebar ñu nar la ko jaay ay 1000 francs ak yu kenn xamul ñoom dañ la koy wax tey rek bi ñu génnee loolu lañ ñu doon wax yii nii boo demee hôpital bi da nga koy jënd
te xamal nit ku feebar koo xam ne ni tey ordonnance 5000 sax mënu ko jënd nga nar ciy teg ay couches te xam nga am na ñu mag ñoo xam ne mënuñu dund gis nga ni ko médecin bi waxee mënuñu seen feebar lépp daanaka ci kaw lal bi lañ koy defee bu ñu amee couches yooyu daf leen di dimbali moo tax te yooyu itam nekkul loo xamante ni lu métti la lu ci waay man pour jàpp ci nga jàpp ci man daal damay wax ne lépp loo xamante ni nit jox na ma ko mu jëm ci jaamu yàlla yi bu neexee yàlla dina yegg ci jaamu yàlla yi képp koo xamante ni itam bëgg nga koo dimbale bëgg nga foo def fii sabilillah bu yàlla defee nga jot ñi dinañ la wax ni nga koy defee man nag damay wax ne lu jëm ci sama bopp wala lu jëm ci li may defal yàlla sàkkuwuma ci ndimbalal kenn man loolu mun naa ko bu dee loo xamante ni dama koy def bu dee daara alxuraan yu may tabax wala jàkk yu may tabax wala leneen soxlawuma ci dërëmu kenn waaw soxlawuma ci dërëmu kenn waaye lépp loo xamante nii nag dafa jëm ci jaamu yàlla yi te nga xam ne al iyaalu iyaalullah njaboot gi njabootu yàlla la te yàlla nee na lebal leen ma yàlla nag ñàkkut bañ koy lebal mais nag li mu bëgg mooy nga lebal ko ci ay jaamam bu ëllëgee mu fay la kon nag damay wax nit ku nekk na ngay sàcc si sa wërsëg di jiital si sa bàmmeel ndax lu am solo la ndax yàlla nag lépp loo ko jëfal lu toll ni peppab sarra gis na ko am na solo waaw c'est important yéen itam bon ñu ngi leen di sant bu baax jërëjëf ndax tim jógee nañ Dakar ñëw ngeen ci tàngoor bi gis ngeen ay 45 degré xam nga tim bon tàng na waaw tàng na mais lépp li ñuy def rek dañ ko def ngir yàlla maa ngi ñaan yàlla ci darajay alquran ci darajay weer bii ñu génne li des ci seen adduna yàlla bu leen ci gisati coono lépp lu ngeen sumb yàlla na yegg man de loolu laa leen di ñaanal te li ma leen di ñaanal nii xol bu sell si laa ko xam nañ ko loolu moom maa ngi leen koy ñaanal bu baax maa ngi koy ñaan di dagu ci darajey laa ilaha illallah di ko dogu ci darajey alquran alhamdulilah lépp lu ngeen sumb yàlla na sotti yàlla na ngeen yëg soppeeku si seen mbir yàlla na yàlla barkeel seen i mbir bu baax a baax ndax tim am na loo xamante ni bu la ko nit defalee mënoo ko fayee lu wallaay ndeysaan tey jii mënoon na leen wax loolu ngeen ne Saalum dafa sori waaye itam wax dëgg yàlla te def ngeen ko tey da ngeen ko def avec plaisir man sax yéen a ma ko gën a bëgg wallaay ndeysaan da ngeen ko def ngeen ko avec plaisir loolu moo lay xamal ne ànd bi yàlla rek moo ko lal jërëjëfati ndax ànd bu jéggee lu mat fukki at xam nga ne loolu nekkul ànd bu gàtt wallaahi wax dëgg yàlla loolu am nañ ci sant yàlla bu baax jërëjëf te tim loolu dañ koy sant yàlla ndax nit boo xoolee fi nga déparé ak fi nga yegg rek yow war ngaa mën a audit sa bopp waaw boo xoolee fi nga déparé ak fi nga yegg te lépp daal sant yàlla la ñun fii lañ am yi ñu gën a fonk tim fii lañ ko def yi ñu gën a fonk fii lañ ko def fii mooy fi nga xamante ni daanaka ñun bu nit ñi di dem ay vacances di jël ay di dem ay dagg billet di dem feneen gars yi dañ may wax na yow lu tax doo dagg billet dem feneen ma ne leen non man fii mooy suma vacances ndax fii bu ma fi ñëwee li may soxla mooy nit ki boo génnee li ngay bëgg mooy fii xam sa xol am tranquillité te bu ma ñëwee fii dinaa ko am kay jarul ma koy uti feneen sant yàlla bu baax tabarkàlla jërëjëf mbokku téléspectateurs spécial Serigne Bara Segnane borom Barxut moom la ñu fekk si waat tey fii ci Saloum Malem Hodar waaye Malem Thialène fi nga xam ne mooy goxam ñu di ko sant bu baax a baax gis nañu waxuma sax tey don yi nga xam ne yëkkati na joxe ko sax waaye bernde yi nga xam ne daf leen a bernde ba noppi soog a nag jël jox leen li nga xam ne moo di seen i ndimbal moo tax ku fi génn rek tey sa xol sedd na tey ñaan yi ñëpp a ñaanandoo ndax mbégte gi ñu am ci moom di ko ñaanal Serigne Bara Segnane borom Barxut tabarkàlla di ko ragal yàlla itam ñeme kurus lool di ñaanal jaamu yàlla itam di borom xam-xam moo tax boobu ba léegi ça fait des années yoo xamante ni ñu ngi ànd ak moom te lii du propagande ku xool nag da nga gis yaakaar naa association bi tey ni mu demee ba tey leeral na ko yaakaar naa du ma ci jaarat ba tax na tey ñu am confiance tey yëkkati matériel yi nga xam ne ce sont des millions yoo xamante ni def nañ ko yëkkati teg ko ci loxo Serigne Bara Segnane borom Barxut su ko neexoon itam doxalee ko neneen waaye confiance ak qualité ak dëggu gi mu dëggu tey lii mu def nii ci image yi tey nit ñi xam ku ci nekk jébbal na li nga xam ne moom nga mérité joxe na lépp kon Serigne Bara Segnane di la ñaanal suñu borom guddal sa fan gën la fee yàggal gën laa defal tawfiix ak tey si rek na yaaxa defal la saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbébét bi nga am ak association bi suñu borom gën ko yokku te am na yeneen yi ci kanam ñu ngi leen koy ñaanal ngir gën ko mën ko def ndax gox bi soxla ni li ni mel yaakaar naa li nit ñi doon wax tey rek bu ñu amoon Serigne Bara Segnane yeneen Serigne Bara Segnane yaakaar naa ni dëkk bi tey dinañ ko gën a valoriser kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant tam bu baax a baax état bi nguur gi ñu ngi leen sant comme ni ko Serigne Bara Segnane waxee tey ba ñu ñëwee matériel yi nga xam ne si handicapé yi la jëm douane bi douane bi defuñu ci lenn lépp lañ leen ko yombal kon loolu baax na si ni mu ko leeralee loolu am na solo ministre de la santé itam jëmm yu mel ni itam gën a war a jege gën leen taxaw gën leen dooleel kon nag sëñ Bara ñu ngi lay ñaanalal bu baax yàlla gën a yokk projet yi gën leen taxawal ak association bi si wàllu éclairage bi caméra
caméra bi Seydina Omar ñu ngi koy sant ci wàllu présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaxa fii ci Saloum Malem Odar Malem Thialène di leen jox dig daje beneen jamono beneen plateau ak Serigne Bara Singane borom Barxut. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.